mbokki internet yi seetaan NCTV Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen wax ngeen dal ak jàmm fii ci NCTV Sénégal di la ñaan bu fekkee abonné gan la chaîne bi ñu ngi la ñaan nga abonné activer cloche de notification bi ndax vidéo bu mu dugal nga mën ko jot. mbokk yi maître El Hadji Diouf dafa def benn sortie fële ci Seneweb ginnaaw bi nga xamante ni kii di Baye Mbaye MC Niass defoon na benn sortie moom ni ki démb doon wax ci doon def ay révélation yoo xam ni mi ngi ko jëlee ci appel boo xam ne mi ngi ko seqoon ak Adji Sarr révélation yi sax moom nee na du ci xuus ndax lépp luñ ko laajoon jox na ko kii di doyen des juges moom Mame Mbaye MC Niass loolu la xam ne ni ki démb waaye maître El Hadji Diouf moom coowal daf koo soxal ndax yéen a ngi dégg di ba affaire yi tàmbalee ba léegi yéen a ngi dégg ñuy wax révélation yoo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Cheikh Bara Ndiaye moom sax maître El Hadji Diouf yàq na ko lu mel ni xeme ndax El Hadji Diouf jox na ko wàllam xam le nañ daal Bara lépp lu mu wax rek ay sos la te moom sax moom jël na benn jour boo xam ne dina ko jël spécial pour Bara kese mu mercredi bi kon nan xaar maître El Hadji Diouf ñëw ci jox Bara li nga xamante ni mooy toroxalam ak ñeneen ñoo xam ne daal ñoom ñëpp ñu ngi wër di tata maître El Hadji Diouf ndax El Hadji Diouf xam le na ni sax moom porté na plainte kii di Ousmane Sonko ginnaaw bi nga xam ni Ousmane Sonko porté na ko plainte moom Diouf xam le na ni sax moom nii porté na plainte Sonko plainte yu bëree bëri waaye mbokk yi Baye Mbaye MC Niass dafa def démb ay benn sortie xam le ni dafa enregistré kii di Adji Sarr mbokk yi ma leen di laaj rek sa taalibe woola koo xamante nii moom nee na dafa wéeru ci yow dafa jokk ci yow woola téléphone nga di ko enregistré ba pare nee nga yow li nga enregistré joxoo ko kenn Bara moom ni am na enregistrement bi loolu ay ñaari wax la yoo xamante ne waroon na trop léerul nag ci suñu bopp ba tey tamit moom Baye Mbaye MC Niass xam le na ni Macky Sall moom yoonam nekku ci Ousmane Sonko génn ni complot bi yëpp Macky Sall la loolu tamit yeneen wax la yoo xamante ni bokk mais Baye Mbaye Niass moom nee na Adji Sarr mësu koo tuddal kii di Macky Sall waaye saa yin waxee Mamour Diallo la koy tuddal loolu mooy li nga xamante ni moom la Baye Mbaye MC Niass wax waaye Ousmane Sonko moom bu waxee danaan lépp Macky Sall la waaye maître El Hadji Diouf moom dafa waat ci barke alxuraanul karim ni mësul seq dara ak Adji Sarr mbokk yi tuuma nag moom loolu lu doy waar la tuumaal nit lu doy waar la maître El Hadji Diouf moom waat na ni mësul seq dara ak Adji Sarr te tamit mboolem ñeneen ñi nga xamante ni liste 16 personnes bi nga xamante ni moom Cheikh Bara Ndiaye bi moom moo ko révélé ni am na 16 personnes yoo xamante ni liste la boo xam ni Adji Sarr tudd na ko ci audio bi mu wax ak Baye Mbaye MC Niass maître El Hadji Diouf moom xam le na ni 16 personnes yooyu ñu maanaam ay sos la ay wax la yoo xam ne daal ñoom dañ koy créer rek di ko wax Adji Sarr dugg na fii génn na fii ci Adji Sarr moom bu toogee moom li muy wax du bokk ak li nga xamante ni ñi ñu ngi koy wax mais maanaam ñii daal di ko El Hadji Diouf waxee ñoom ay manipulateur la ñoom dañuy sos rek dañuy sos di yëkkati ay kàddu yoo xam ne daal ñoom doo xam sax fu ñu ko jëlee dafa loo yoo xam ne da lay jëlee kaw ndax El Hadji Diouf moom nee na war na ci alxuraanul karim kat yi sax moom waxul moom kese mais yeneen 16 personnes yi nga xamante ni tuumaal lañ leen ci ku ci mel ni Bougane Gueye Farba Ngom Abdou Mbow ak yeneen ak yeneen yéen ngi doon dégg fan yi ñuy cité ay tur mais El Hadji Diouf moom li ma xam le mooy 16 personnes yooyu ñu wax sax loolu nekkul loo xamante ni lu dëggu la waaye mbokk yi diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko moom coow moo ci dox loo xamante ni képp koo xamante ni ñi mën naa volontaire ni daf siy wax rek moom dafay wax xam-xamam rek ak kemtalaay kàttanam waaye lu dul ñoom ñaar ñu ko séq leneen lu la ci bàyyi wax dégg naa nit nee na ma li tax ma wax lii nangam ak nangam loolu kese nga ciy dégg waaye Adji Sarr Ousmane Sonko ñoom ñu ko séq rek ñoom ñoo ko wax te Adji Sarr dafa wax benn wax bu am solo Adji Sarr dafa waat ci barke alxuraanul karim ni man Ousmane Sonko bu waatee ni man ak ma mësuñoo séq dara rek man ma retiré mboolem pelante yi nga xamante ni def naa ko te bu ma xamoon ni Ousmane Sonko bu ma ko pelantee affaire yi fii lay àgg ay bakkan dinañ si rot kon man du ma porté pelante kii di Ousmane Sonko loolu Adji Sarr moom moo ko wax waaye nit bu fekkente ne da ngaa wax ak moom ñëw ni ko yow fukki nit ak ñeent yi nga xamante ni ñàkk nañ seen bakkan yooyu yëpp yow yaa responsabilité bi ca lii boo ci dee safara nga jëm loolu mooy li nga xam ne Cheikh Bara Ndiaye moom la wax ni Baye Mbaye MC loolu la wax kii di Adji Sarr ni ko fukk ak ñeenti bakkan yi ci rot yow yaa responsabilité ca la wóor bis boo dee safara nga jëm aji tiit ni ko soxla naa ko ma jàppale sëñ bi ni ko pour ma jàppale la danga may wax affaire yi lan moo xew aji ni ko complot la Mamour Diallo Sidi Ahmed moo ma yóbbu ci Mamour Diallo ñu jële ma hôpital ñu jëm ñu ma bu fi Ousmane Sonko ñëwee indil ñu ay kiyam après ñu dem def ay prélèvement xam nga ay wax yoo xam ne daal loolu Bara sax moo ko wax ñun jëruñu si jaarat loolu Cheikh Bara Ndiaye moom moo wax lu mel noonu waaye loolu dafa yenul maanaa ndax tey jii yow nit mënoo ni Adji Sarr mënul toog wax lii yow Adji Sarr nday mbill gi ci boppam toog ni man dañ maa violé Ousmane Sonko laa ko seqal nangam ak nangam keneen ñëw toog ni ay audio la Adji Sarr nee na affaire bi complot la kon lan ngay gëm Adji Sarr mi wax wala audio bi la partagé mbokk yi nan jëriñoo suñu xel yi xel jëriñu lu dul xalaat Adji Sarr mii nday mbill gi moom li mu waxal boppam nit mënul jóge fee enregistré audio naan la audio bi diglul audio bi Adji Sarr moo ciy wax audio yi mën nga wax sax nit ñëw chanter sa voix wax ci leneen que ni mel ni yow yaa wax loolu yëpp ay xeeti montage la rek technologie léegi dafa avancé bu baax a baax Adji Sarr daal li mu waxal boppam mooy li mu génnee ci gémmiñam wax ko que ni Ousmane Sonko dafa séq ak man dara
te loolu Ousmane Sonko taxaw na weddi ko ñoom ñaar ñu ko séq waaye keneen ku la ci nit wax ni la xam naa si dara boobu ba léegi yéen a ngi dégg procès moom depuis mu tàmbalee ba léegi nit am na audio nangam nit am na photo nangam nit waaye kenn waxul maa ko fekk ndax ñoom ñaar ñoo ko séq kon ñoom ñaar dong la seen wax di compter waxi Ousmane Sonko ak waxi Adji Sarr waaye waxi Bara Ndiaye ak waxi MC waxi keneen ak waxi keneen loolu yëpp c'est faux ñun ciy tuumaal nag moom wax dëgg yàlla nit moom waroo yëkkati kàddu boo xamante ni dara leeru la ci nga di ko wax nga naan diw Adji Sarr séq na dara diw séq na dara di ba ma 16 personnes loolu tamit moo ko ay kàddu yu doy waar la ca ñu ngi ko nangoo ci kàddu Cheikh Bara Ndiaye ndax Baye Mbaye MC Niass moom li mu wax nee na man du ma tudd ay tur audio yi clé USB sax laa ko def jox naa ko doyen des juges bi ma toogee ak moom waxtaan na ma ak moom weccante na ay kàddu jox naa ko lépp li nga xamante ni laaj ma ko waaye Bara Ndiaye moom moo def ay révélation ni ay man na maa tudd ay tur ak ñam ca lim ci audio ba loolu yenuwul sax maanaa nan jëriñoo suñ xel jëriñu la doon xalaat jaa ngeen jëf